asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu santee yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu kan di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal wér ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si pinda soxnaam Silla di nuyu soxna Gañ si Gueye maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Amita Gueye di nuyu Afi Mag si Espagne maa ngi nuyu soxna yi ak dëkkandoo yi di nuyu waa Amo 5 yëpp maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des eaux et forêts ñu ngi nuyu Mamadou Ndiaye di sapeur à la retraite si Amo 5 di nuyu Asfal ba Alamine si Yëmbal di nuyu monsieur Traoré di directeur santé horticole bu Cambérène tey dañu ñëw si njariñu pomme de terre nag ñu koy wax pomme de terre si wolof njóobeen di wax pomme de terre tubaab bi di wax pomme de terre ndax pomme la boo xam ne daanaka si suuf lay sosoo moom reen ba rek la ñuy consommé moo nekk noonu mu nekk nag lu bari ferñeent lu mel ni potassium kon xam nga moom lu bari potassium boo koy jël sa tension du yëg kon déjà njëriñ a ngi noonu am vitamine B muy lu am solo am magnésium am phosphore am ay fibres am ay protéines am amidon aussi nekk lu am solo am na vitamine B ak vitamine C kon antioxydant la boo koy lutter contre les radicaux libres boo koy jël daal dana renforcer système immunitaire na tax daal feebar du la yeb tawat du la yeb waaw ñi ko war a wàññi ko seen consommation rek mooy ñi am diabète mais bu weesoo ñooñ daal ñu seet mën nañu ko jël te it ñu ñuy réeree mbir mooy pomme de terre bi baaxul rek mooy bi ñu frite bi moom baaxul frite pomme de terre frite moom boobu ñu saaf ak diwlin moom baaxul ndax booboo gaañ mais bi nga xam dañ ko baxal ak ndox kese kooku même ñi am cardiaque dafa bokk seen régime bu ñu ko dee jël seen cardiaque du gaaw a yëngu pomme de terre bu ñu baxal ñu bàyyi si xel te it du engraissé pomme de terre ni ñuy yaakaar ni boo koy jël da ngay néew yi non bu ñu baxal bi moom tant que yaa ngi koy jël du yokk sa poids waaw kon bi bon daal mooy bi pomme de terre frite bi boobu moom lu ñu ko mën a wàññi consommation moo gën waaw soo jëlee pomme de terre bi aussi nga fajal ko def ko sa ndox pressé ko ndox boobu fay jógee dafay faj ulcère boo ko dee jël avant ngay lekk toujours dafay faj boo amee góomu biir ñu wax ulcère dafay faj donc dafa di jiital avant ngay lekk nag boo amee ay koor mooy si wetu tànk yi loolu nga xam dafay kii nga xam boo dee sol daal bi li su miiru sa tànk baraa moo daw bu tànk bi fa mu nekk noonu si rox bi dafay am lu mel ni benn donj ñu koy wax koor soo jëlee tranche pomme de terre bi sooy tëdd nga taf ko si bàyyi ko sama fanaan boo xëyee day ngay laal rek mu dañ kon loolu dafay dindi ay koor ñu baax xam njëriñ bi si gënati nag si pomme de terre mooy wàllu hémorroïde surtout bi génn boo jëlee pomme de terre bi def ko pat bu ñorul bi noonu ba mu nooy rek nga diw ko si kàttanu yàlla boo sa hémorroïde ne ko si def dafay dellu dootul gaaw a dellu si ñu bàyyi si xel bu baax a baax ndoxu pomme de terre bi maanaam ndox pomme de terre bi nga baxal ba pare ndox ba say jugee ndox boobu baxalit bi day nettoyer xaalis bu sa xaalis demoon ba la mu xaalis mu dem ba ñuul soo ko bombee day dañ bois wala cuir comme ay dàll cuir nga bëgg mu set bombe ko wala sa bois dem ba xaw a xàll wala salte nga bombe ko ndox boobu day dañ si kàttanu yàlla kon loolu dana économie la dina la permettre nga wàññi xëy na yenn produit ngay jënd si kii te jamono neexul fi mu nekk nii kon daal pomme de terre a ngi noonu njëriñ yi bari na trop mais bi indi jafe-jafe daal si consommation mooy pomme de terre frite bi boo si dee jël lu bëri mais bu dee lu yem amul problème mais biñ baxal daal moo gën kooku moom même ñi am cardiaque bu ñu koy jël na leen dimbali ba duñu am jafe-jafe ñu si question ñu indi tey ñaar la woon kii daal nee na karaw mooy dagg di wadd dafa am chute de cheveux mu bëgg solution bari na ay tegtal trop li ma lay njëkk a conseillé nag mooy nga wut doomu limon xar ko boo ko xaree jël benn xar bi teg vinaigre boo cappee limon si vinaigre bomb si bopp ba mu daj nga def sa karité boo koy def chaque guddi si kàttanu yàlla te nga tuuti xobu mbër boobu di ko baxal naan ndax léeg-léeg cité mën na seerax yàlla mën na leen dimbali si kàttanam ba karaw googu ñëwaat voilà kii daal nee na ay perte blanche moo ko sonal jigéen la dafa am ay perte day xasan kanamam dafay changer couleur di am xet wutal litre ndox nga def si ñetti kuddu vinaigre bu weex vinaigre blanc soo amul nga jël ñett doomu limon di ko raxas kanam suba ak ngoon si kàttanu yàlla boo ko def di nga am jàmm ñeen tàggu fii di leen jox rendez-vous beneen jotaay jërëjëf